salaamaaleykum téléspectateur Big Deal ni ñu koy defee saa su ne fii nag bu ngeen gisee ma taxaw fii dañoo am initiative bu bees pulu loo xam ne dañ ko war a initiative waxtaan leen ko ak yéen loo xam ne monde bi yëpp ci war a teg seen bët bu ñu yeggee ci biir lépp da ngeen ko daal di déglu xam lan moo waral lii lu yëngu ko yëngalu ko ëpp doole kon nag ñoo ngi ñëw yegg ci biir ñu daal di ñëw rek daal di mën a présenter xamal leen ne bon téléspectateurs yi ak ñi nga xam ne ñooy témoins yi ñëpp ñëw nañ fii nag bon mbir mi tey li xew lan la làmb lu mos a xew Argentine initiative bi ko xalaat muy suma rakk Aliou Thiam def ci xalaat bu rëy moom mooy promoteur bi parrain bi nag mooy Xarim Samb moo toog ne le moom la ñuy bëril drapeau bi mbëri kan la grand combat bi du fay la ak bàcc gité le 8 la nag bi signature contrat la dese nañ ay jàkkaarloo war nañu am ñaar jàkkaarloo balaa le 8 ñu daal di soobee yàlla ñu daal leen wax ban endroit la léegi nag mbokki du fay moom ñëw féete nii ñëpp ñëw nañ kenn desut ASC Njaareem waa Ngaay yaakaar naa ñoo féetee ne mbokki bàcc kon nag xam nga lii xam amul leen lu koy fay lu bees la initiaire la te yàlla nañ ci yàlla defal ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin parce que nit fi mu nekk foofu rek la mën a bëggalee xolam te luñ suñu bëgg fii li fi nekk maanaam seen xol dem na ci football seen xel dem na ci làmb mooy li ñu xam suñ culture kenn mënuñu koo dagg fu ñu dem dañ koy yóbbu ak respect ak ni mu war a demee lii nag initiaire bu rafet la yàlla na yàlla def mu daal di continuer ñoom buur géwél a ngi nii lu ñu xew la ñu bokk ak ñun muy da ngay déglu muy jamono ak diine lépp lu ñu ñëw dañ ko bokk ak ñun ñoo yor wàllu Baay Faal gi ñoo yor wàllu sabar gi ñoo yor wàllu lépp ñoom daal tubaarkàlla daal ndam waaw waaw déggal loolu lu ay sa gannaaw la waaw ndeysaan waaw dégg ngeen nuyoo bi loolu la muur géwél def ñuy groupe goo xam ne ñoom dañoo déggante seen biir vraiment léegi xam nga lu ñuy def xaar dugg si mbër yi kon nag téléspectateurs yi amuñu lu ñuy def première mbër maa ngi dugg si ñu koy wax du fay mbërum njaareem la kon nag bienvenue Doudou Faye waaw loolu mooy dugg si du fay ngi noonu ndeysaan mu dugg si bu rafet ñëw ànd ak ay mbokkam wax dëgg yàlla bàkku na def na li nga xam ne moo ko war waaw dugg bu rafet dañ ne da ko bandoon waaye ñëw na ak ay mbokkam vraiment daal di yëgal fii wane na daal taxawaayam ne moom mi ngi entraîné mi ngi xaar kon nag duñ def loolu rek dugal beneen mbër mi ñu koy wax bàcc gité mbër mi nga xam ne moo dëkk ngaay kon nag géwél parel te xam ne deuxième mbër maa ngi dugg si
ok mbokki téléspectateurs yi gis ngeen ni gars yi dugg see bàcc gite dugg si ak i mbokkam daal di dóor tuusum faas kandee nañ saal bi wax dëgg yàlla lii ku mu doyul rek leneen du la doy du fay moom it dugg si na ndeysaan dugg si dugum sum séeréel dugum bawal te mën naa ne sax tëgg bi ñu ko tëggal fii li muy xale la xamu ko bi làmb ji doon fële ca wetu hydraulique mën naa ne booy la waaye man xam naa li ñu tëgg foofu jamono yi maaloo di gagné di ñibbi seen koñ xam naa tëgg moom li mu wax xam lu ñu def nag daal di ñëw rek présenté leen ñaari mbër yi ñu taxaw nii ñoom ñaar ñu waxtaan daal di déggoo seen biir kenn ku ne xam li ngay def le 8 lii signature bi la rek dese ngeen ñaari jàkkaarloo te dina ci am jàkkaarloo boo xam ne da ngeen di ñëw ak man sama jour boo xam ne man maay def suma journée ma invité leen léegi xam nga lan mooy wax ji du fay jugal taxaw nii présenté wu ñu xam kuy du fay waaw kii mooy du fay mbërum Bawol a ngi nii ASC Njaareem ay ca bàcc gi tey salaamaaleykum mbërum ngaay a ngi nii mooy mbërum waa Fass mooy mbërum waa ngaay waaw kon nag xam nga lu may wax bàcc du a ngi nii du bàcc a ngi nii yéen ñaar damaa bëgg a xam li ngeen namm ba daal di initiative bi promoteur xalaat ko ñu xalaat leen ci yéen ñaar muy affaire bu rafet nag yàlla na continuer lépp jàmm parce que suñu culture la. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli si Seydina Mohamed di sant suñu ñaar baay maa ngi sant Baye Fall ah sama copain yu baax maa leen di bëggee ah. ma fi bu dëgër bi bu dëgër këj bi non booy bi Sega waaw Sega booy bi daf ma yàgg a topp ay 4 ans mooy topp sama ginnaaw mais instant du ma ak moom mais mooy loolu noonu kii deuxième âge la dama ko dimbali nii rek mais deuxième âge yow xam nga ni yow booy yow dugg nga ci loo xamul de barke maam Thierno Fati dinaa la ko timbax ba nga yëg ko ba doon réglé damaa bëgg nga wax wuyu ma da may xool ci bët nga wax dëggal nga sa bopp wala dëggalal sa bopp barke Sëñ Fall boo dëggalee sa bopp affaire du yàgg billaay du mat 1 minute boo dëggalee sa bopp. jërëjëf muy kàddu yu bàcc dégg ngeen lim ko wax ay mbokkam a ngi noonu ok téléspectateurs yi kon dégg ngeen li ko bàcc wax nee na ko boo dëggalee sa bopp 1 minute la. nee na ko dina la ko timbax xaw ma luy timbax loo gis ak saison kon nee na dina ko timbax kon déglu leen du na mu koy def le 8 des na da ngay timbaxee kon xaaral déglu waxi du lu muy ñëw. waaw asalaamaaleykum gannaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñuy ñaari waajur di sant ñëpp di nuyu sama adversaire Bac champion la nangul naa ko champion di nuyu promoteur bi Aliou ndaanaan la di nuyu sama gars yi ma àndal ku si mel ni xam nga Ndiaye. Tala et tout sama gars yëpp mafia bi yëpp maa leen nuyu Pape Diouf gars yëpp maa leen nuyu ñëpp maanaam jaaykat daal yëpp maa leen di woo jaaykat daal yëpp maa leen di woo Baba sama doomu ndey di woo Cheikh Baye bëgg gars yëpp kii amul lu may wax ak moom Cheikh maa ngi mu wax ma xam nga lan laa Cheikh ak moom le 8 ma jàpp ko daan ko barke Seydina Mohamed am ma lenn lu may wax ak moom loolu kese la am lu may wax ak moom damaa bëgg lii muy wax nag bu lamb jaa mu taxaw dëggal boppam rek ma def ko benn jooy mu jeex barke Seydina Mohamed bu taxawee lamb ji du am 2 minutes. yow du àgg 2 minutes. billahi wallahi taala bu taxawee lamb ji am 2 minutes. non mën ngeen wax te bu loxo mën ngeen wax ne ma def loolu Rasulullah barke Sëñ Fall 2 minutes boo ko taxee lamb ji du ko am. billahi wallahi taala ma taxaw 1 minute laa la may laa la koy def. yow xool liggéey yi fii ñaxoo man ma taxaw demal nga liggéey man may xale bu ndaw yow ngay màgget demal nga liggéey yow ngay màgget nga naan may seetaane waaw lii rafet na ndeysaan ñu def geste bu rafet xam ne bés bi ñëwagut waaye lii lépp nuyoo la kon du ñu ñëw rek sama technicien mën ngeen a taxaw de ba tey promoteur bi mi ngi nii Aliou Thiam moom moo toog xalaat initiative bi muy lu rafet xam nga àdduna toujours da ngay développé lu lay yóbbu kanam mais lu lay yóbbu gannaaw jarta xalaat ba pare wëlbatiku nag jël parrain bi tuddee ko gaayinam doomu ndeyam Xaadim Samb moom it ndeysaan mu ne ko ci loo nekk ma fekk la ci àdduna noonu lay demee ñaari bëri nag yàlla def na gis nga lépp nice na Aliou boo amee sa ñaari kaddu xam naa ne waxtu leen la nga sànni ko ci rek. asalaamaaleykum mbooloo mi yéen fi teew ñëpp ñu ngi leen di yéen ñëpp ku ci nekk si tur sa sant di wax ne maanaam affaire bi ñuy def nii defuñu ko ngir ut si xaalis dañ ko def rek ngir neexal parce que ñaari mbër yi dañoo yàgg tëkkuwante bàcc sama boy la du fay sama gaañ la dañuy yàgg toog ku ci nekk tëkku sa morom kii naan ko maala man kii maala man mu yàgg nekk loo xamante ni ñu ngi koy def lu tolloog presque si 4 ans bon keroog nag ñu toog nii rek daanaka après ñu toog nii
gars yi ne léegi dañ leen ko def ñu def benn signature bu ndaw jaxoon lii sax ñu def nii sax fooguñu ko woon quoi kon bu demee ba am nag dañu xam ne nii maanaam lii nii mooy loolu lii rek ñu def nag defuñu ko pour ut si xaalis defuñu ko pour dara parce que yàlla ñu suturaal ñun ñëpp ñu ngi am feneen fu ñu liggéeyee di sant yàlla dañ ko def pour neexal rek après ñu xam ne daal ñun ñëpp jàppee ko foo ko def ci foo ak ree nekku loo xam ne dañ koy jël pour ut ci leneen ak leneen waaw di sant ñëpp nag yéen ñi fi teew ñëpp waaw làmb ji nag maa ngi ko tuddee sama doomu nday Xaadim Samb waaw di koy jox kàddu yi moom mii nga xamante ni après moom Xaadim Samb mii nii moom laa tuddee làmb ji sama doomu nday la sama xarit la kon su ma jëlee làmb tuddee ko kon dama koy daal di bàyyi lépp rek moom mu xool nu mu gën a jekkee rek mu def ko asalaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum mbooloo maa leen ziar maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ñi fi teew ñëpp maa leen nuyu ndax lii tamit dafa neex woote ñu wuy si la rek xam nga fii ku nekk am da ngaa bàyyi te ñëw fii teewal la lii nag foo la kaf la ree rek lii ñaari mbëri toog nii di nekkoon na ci wutab xaalis bu leen neexoon bañ mais ñoom tamit dañoo ñëw pour foo pour wàcce seen stress xamu boo liggéey ba wàcc ñëw wàcce seen stress du dara mais du nekk xaalis bi leen jox du dara ñun ñëpp leen foo ak ree wax di yàlla yéen ñi teew fii yëpp ñun amuñ seen fay wax di yàlla lii dafa neex xam nga woote ñu bàyyi sa yite ñu wuy si la rek dafa neex waa di wax ne sama waaji moom li mu def rek maa ngi ko ci gërëm daal ndax tamit bu ko neexoon mën naa xool keneen ndax du xaalis du dara mën na xool keneen jox ko mais ba mu affaire bi nekkee ci boppam dafa jekk ci ne man tur pare moom yow laa koy jox ma ne ko non loolu moom amul lu ma ci wax yow moom loo jël teg sama damay nangu wax dëgg yàlla kontaan naa ci wax dëgg yàlla waaw di ci woo samay nit après am naa samay nit nag man après man am naa droit woo leen bu soob yàlla ku nekk da nga toog xaar ma rek xam ne dinaa la woo waaw loolu moom dëgg la waaw xam naa damay jël affaire rek est-ce que du ma jël lépp sax bàyyi ko sama rakk ko dem mu doxal rek benn yoon affaire yi mat quoi waaw di wax daal kontaan naa yéen ñëpp amuñu seen fay wax dëgg yàlla yéen ñëpp kontaan nañ yàlla nañu yàlla jox ñu fekk ko sa jàmm ci baat alxuraan kër xool sama doy Pape Diouf mu ngi ne le affaire yow laa koy bàyyi dégg nga nga programme incha allah jërë ngeen jëf waay yaa ngeen jëf muy affaire bu rafet ndeysaan action bu rafet ñu wax fi lu rafet te vraiment di ngeen parrain bi ni mu ko waxee lii nag initiative la rek xam nga àdduna loo gis jéem la comme que ñu ngi jéem muy tane yàlla na yàlla def lii mu romb fii même bu dul Aliou sax keneen ñëw taxaw suñu culture di dem ak ñun ak respect ak lépp lii amul lenn lu koy fay li ñuy wax nag ñaari mbër yi da ngeen a ñëwoon tey signature dëggal seen bopp ñëwu leen fii pour nangam sangam ak kërëng-kërëng dese ngeen ñaari jàkkaarloo xaw naa tane nii bi ngeen def ci signature bi c'est normal mais dese ngeen ñaari jàkkaarloo lépp ci wax la da ngeen am doole da ngeen am fit kii nee na da lay lekk xaw ma lekk nga wax yow bàcc xaw ma mbët ci mbax kii nee na du ngeen taxaw 2 minutes léegi buñu ca yeggee su yàlla defee talaata bii non ba ca topp man maa leen di invité ci sama plateau boo koy coob le 8 dana leer moom it bu la xaw ma tim non yow da ngay timbax moom mi day coobe 2 minutes waaw bu ngeen yeggee ca bés ba sëgg bu boobaa lay neex kon duñu def leen lu dul sama technicien bàyyi ngéwél laal tuuti Samba Bel Demba Jam lu waay di wax ak yow na leer lu waay di wax ak yow na leer xoolal nit kàddoom mbokkum la yu Mbamba Assane xoolal nit kàddoom Samba Bel Demba Jam mi ni borok Samba Bel Demba Jam borom ne ni waas dani ko mbokkum dem liggéeyu nday doom Samba Bel Demba nday doom liggéeyu nday doom xaadim nday doom liggéeyu nday xoolal xaadim nday doom liggéeyu nday doom nga ni xoolal seen taal leen Demba Seen wax leen ko seen taal yi Demba Seen seen taal yi Demba Seen xoolal bàcci ma gite lay way bàcci gite lay way xoolal Aline lu waay di wax ak yow na leer lu waay di wax ak yow na leer sama promoteur bu mag baa ngi nii yaay sunu promoteur mooy sunu promoteur na ko xoolal nday doom liggéey nday doom wax nag kenn du ko mën des ko jekku ne ngañ ko dóor mu dem addo waxkat woo gis
këram am na waxande waaye ngir doom laaj ma nu muy tudd wax leen muy Codé muy borom 11 wax leen di Codé xoolal muy borom 11 déggal ma wowal Codé muy borom 11 sama waaji sama jour bi muy borom Codé sama waaji mat na waykat na ñëw sama waaji mat na waykat Codé sama waaji mat na waykat xoolal sama waaji mat na waykat waa Flores sama gañaangi waa Flores déggal ma Ahmed kon nag avec Big Deal in the house jarama